أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم ومن كل من لم يحبني من الرجال والنساء شيطان الإنس والجن وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. seen mbokk sëñ Saliou Mbacké Darou Salam moo leen di nuyu di leen ziar di leen baalu àq di waxtaan tuuti ci li nga xam ni mooy xew-xewu jamono. balaa ñoo tàmbali waxtaan wi itam ñu tënk tuuti ci koo xam ni dafa mel ni da doon attaqué yoonu murit di wax ba naan yéen mbàkki yi ak yéen waa Touba. kon nag képp koo xam ni ci nga bokk am nga droit de réponse duñu faral di baax sax di tontonteeg nit ñoo xam ni bokku leen fa ngeen di bokku leen làng waaye koo xam ni dafa mel ni reewande ak xamadi ak ñàkk xam boppam moo tax muy wax. ndax bu ne yéen mbàkki yi seen mbàkki boobu gënul sama jóob bi yéen siisi yi seen jóob seen sigo gënul sama jóob gi maanaam naan yéen mbàkki yi waru leen tëj jumaa ñu bu leen ñu fontoo yooyu waxay reewande la ak xamadi. waaye wax na dëgg bu ne mbàkki gënul si jóobam googu si gënul jóobam googu ndax yàlla moo ne inda akramakum laahi inda allah atqaakum ki gën a ragal ki gën ci yéen mooy ki gën a ragal yàlla. waaye nag mën nañoo xam yaakaar ni moom gënuñu ragal yàlla moom ndax li yàlla tere lu ci bari bawu ko ndax caaxaan lay def te caaxaan yàlla da ko tere fecc ak way ak taasu lay liggéey. kon loolu mën nañoo jàpp ne kooku ragalul yàlla bu ragaloon yàlla la yàlla tere du ko def. jikkoom itam du jikko du jëf lu ko ragal yàlla di def ndax mooy fen ak tappaleeg sàcc. ndax ku laaj ay nit xaalis ne dama leen di wutal visa jël seen xaalis lekk ko daw dem kooku ragalutul yàlla. kon nag kooku du référence ci moom muy dugg ci làng goo xam ni xamu ca dara. jumaa ji ki ko yilif mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy xalif général des mourides ñëpp ci lañ tënku. bu nee tëj leen ñu tëj bu nee tijji leen ñu tijji. ba mu tijjiloo jumaa ji ñu julli ci da koo tijjilu ba mu tëjloo jumaa ji da koo tëj. ñi tijji seen jumaa am nañu dalil fuñ ko teg ñi tëj seen jumaa am nañu dalil fuñ ko teg. ba mu jotee ñu tëj ko itam dañ ko tëj. kon du ay waxam ak ay xëbalam ak ay coowam moo tax ñu tëj ko. kon kooku du ku ñuy war a waxal. waaye li ñuy bëggoon waxtaane rekk mooy lii nga xam ne xew na ci jamono muy lii nga xam ne mooy feebar bii ñu wax diñ ko wax coronavirus muy balaa boo xam ni yàlla da ko wàccee ci suñ kaw. balaa nag moom bu wàccee dafa fekk dañoo tooñ suñu borom ci ñàkk ko topp mu wàcce dara pour di yeesu bu di ñu yeeyaat ngir yërmandeem. waaye bu balaa wàccee ci ñun muy lu tar te metti ndax ñun dañoo war a continuer di kaf di ree di caaxaan te lii di mbugulum suñu borom mu wàcc suñu kaw. bu ñu nekkee ci caaxaan yooyu dafa mel ni seytaane dafa ñëw dëgëral suñu xol di fexe pour ñu banaliser li nga xam ni mooy mbugal mi. ndax suñu borom kat dafa wax ni falawlaa izaa jaakum baxsunaa tadarruhu walakin qasat quluubukum wa zayyana lahum sheytaanu maa kaanu yaxmaluun. lu tax sunu mettit ak sunu dogal bu ñëwee ci yéen du ngeen woo yërmande sunu borom. loolu la koy waral mooy seytaane day ñëw taaral ñoom lañu nekk ci caaxaan walla fo. kon nag lii ñuy def di def ay sketch di def ay théâtre di reetaanloo nit ñi jaarale ko noonu nag ci affaire feebar bi maanaam yaakaar naa ni loolu du solution.
xanaa ñun dañoo gisul ñu feebar, xanaa gisuñu ñiy faatu ba am na dëkk yoo xam ni wax nañ amatuñu fu ñu leen denc ba dañ leen di lakk. kon nag dañuy war di gëstu, di informé wu, di xam ci àddina bi ni muy dox. virus bu tuuti bii ñëwul pour rey ñu, ñëwul pour faagaagal ñu, waaye dafa ñëw pour yeeñu, pour dundalaat ñu, pour dundal suñu xel yi nga xam ni suñu xel yi ñoo dee, suñu xol dee. ndax suñu xol yi dafa mel ni dañ ko fat. bu ñu bokk mukk ca ñaal de xatamala ala qulubihim. virus bi dafa ñëw pour yeeñu, pour fàttar ñi suñu xol, suñu ñàkk xalaat, suñu ñàkk yeewu, ñu won ñu yoon woo xam ni ñun ñi dañoo néew doole, xam ni ñun ñi dañoo néew kàttan. ndax virus bu tuuti boo xam ne bët mënu koo gis, loxo mënu koo laal, mu tiital àddina gépp wërngal këpp. àddina matul boo xooleen pays yi ci àddina bi yëpp ñi muccagum ci virus bi weesuwul fukk. li muy tuuti day mel ni benn millimètre nga xaajaat ko junni yoon. virus mën naa wax ne noonu lay toll. maanaam dafa mel ni lu existé wut ci taay, ci ni muy toll. maanaam virus boobu amul tolluwaay boo xam ne mën nga ko xayma. waaye virus boobu li muy tuuti dafay ñu fàttali ñu ñun ni ñu sàgganee ci topp ndigal suñu borom, ni ñu sàgganee ci jaamu suñu borom, ni ñu barilee ay moy te suñu borom di ñu suturaal. ñu dem ba nga xam ni léegi affaire borom ñaari tur yi dañ ko bëgg a yaatal ci jamono, bëgg koo yaatal ci àddina, bëgg koo généraliser ba fu ne mu am fa. loolu suñu borom ñëw di ñu fàttaliwaat boppam. loolu tax mu wàcce lii. nan lañu war a delloowaat, nan lañu war a def? mooy tuub bu sell. istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaaran. nañu tuub suñu borom ndax moom moo ñu mën a jéggal, moom moo ñu mën a yërëm. nañu delloowaat ci suñu borom, jaamuwaat ko te di ko ñaan. wàññi caaxaan yi ak foo yeeg reetaan yi. Sëñ Tuubaa de daana wax naan bu ngeen xamoon li ma xam di ngeen wàññi rey te bari jooy. di def ay sketch. te xool leen ni Màkka tëj na te Màkka mësul toog. xam naa ni fi mu toll Baytul Maamur rekk de lañuy tawaaf fi mu toll. mooy fa nga xam ne malaayika yi fa lañ nekk di tawaaf ni ñuy tawaafee ci kaw suuf. Màkka tëj na lu ëpp fanweeri fan a ngi nii kenn tawaaful. loolu musiba la. jumaa yi tëj nañ, kenn dootu julli jumaa. daayira yi tëj na, déggatoo benn xasida bu jolli. te da nga daan dégg guddi ajuma, yaa maalikal mulki yaa man jalla an qawli irham jami'al wara. ñuy ñaan suñu borom yërmande pour humanité bi yëpp. maanaam déggatoo wasifa, déggatoo naasirul xaq bil xaq. gis nga école yi tëj nañ, daara yi tëj nañ, frontières yi tëj nañ, aéroport yi tëj nañ. lii mosoo ko dégg fenn. amul umra, aj ñu ne ñu ngi koy waaj supprimer pour ndax feebar bi. bu ñuy nodd cax kenn dootu julleeti ca jàkk ya. fañ daan wax ay ala salaa ñi ngi wax sallu fi buyutikum, julli leen ci seen kër. war nañoo tiit, war nañoo jaaxle, war nañoo jàq. ndax saa bu amee bàkkaar yu bari, am musiba yu bari, sun borom foofu danañu avertir. waaye nag est-ce que danañ dégg avertissement yi suñu borom di def di wax. boo gisee alxuraan ne bàyyiwul dara avertirul. ak saa su musiba ñëwee rek xamal ne avertissement suñu borom. wa iza azaqna naasa rahmatan farrihu biha wa in tusibhum sayyi'atun bima qaddamat aydihim iza hum yaxnatun. kon nag suñu borom nee na saa bu ma leen joxee ci sama yërmande nit ñaa ngi bégti. waaye bu fekkee musiba ñëw na leen dal rek, te musiba boo may leen di dal
ñoom ñoo ko defal ci seeni loxo bopp, ñoom ñoo ko defal seen bopp. bu boobaa nag bu musiba bu ñëwee ñu daal di jaaxle daal di doon mel ni maanaam xamatuñ fuñ jëm. kon li sëñ bi doon wax su ngeen xamoon li ma xam da ngeen wàññi ree te bari jooy. ndax bi nga xamee ni lii tàmbali na ba tey ndax changé nañ suñu comportement, ndax yokk nañ suñuy jaamu yàlla, ndax yokk nañu suñuy tuub toog di jooy. ñi daan yeewu 9h di julli ndax xam nañ dañoo war a yeewu fajar julli toog di ñaan suñu borom bay jooy. ñi daan saraxa ndax yokk nañ seen sarax. ñi daan jaamu yàlla ndax yokk nañ seen jaamu yàlla. ñi daan durus ndax yokk nañ seen durus. ñi daan jàng alxuraan ndax yokk nañ ko. feebar bii avertissement la, waaye nag risaala la, lettre la boo xam ni sun borom da ko yónnee. ndax yàlla dafa wax ni wa ma nursilu bil ayati ila taqwifan, duñu yónnee maanaam ay aaya ak i kéemaan lu dul mu doon maanaam menace ci ñun. nañu wóor ni nag bu corona demee te ñun ñii sunu xel yi ubbeekuwul, sunu xol yi ubbeekuwul, ñu delluwaat taxaw ci sunu borom maanaam mbugal may ñoom mooy gën a tar. te bu boobaa nañu xam ne ñun bu suñu xol yi ubbeekuwul nañu wóor ne ñun ñoo feebar. kon nag nañ ko déggee xel te bañ ko dégg xol, xam ni di contribution la rek ci li nga xam ni ñi ñu ëpp xam-xam wax nañ ko wala ñu di ko def. kon daal pour jeexal nañu ñaan, bu ñu xeeb benn ñaan, yàlla koo ko ñaan moo wuyu la. kon bu ñu toroxloo ñaan ko mu teggil ñu mbas mi, teggal ñu li ci ànd ak li ci topp ci balaa, yàlla dana ko def. ndax dafa bari yërmande, mooy raxamun mooy raximun. waaye te dafa waxoon yonent bi ne ko iza sa'alaka ibadi fa inni qaribun ujibu da'wata da'i iza da'ani falyastajibu li wal yu'minu bi la'allakum yarshudun. mu ne ko bu la jaam mi laaje anama nee leen maa ngi nii jege leen lool, te bu ngeen ma ñaanee ma may leen. waaye nag nañ ko ragal te gëm ko. kon nag nañu delloo suñu boppaat ci yàlla, ragal ko, gëm ko, te ñaan ko mu teggul ñu lii. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.